أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ينوى أتو خمسة دينه gannaaw bu ñu leen waxee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi bëgg a dellu si ci sunu bindu fàttalante insha allahu rabbul alamin mu mel ni ne nag dañoo tënk woon ci téere Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul radiyallahu anhu bi mu duppee Jawharu Nafis ñu yemoon ci fi mu ñu doon wax ci bind bi wa manhu ma saadafahu wa du'iya li aklihi min ajli kasrati alhaya mel ni ne foofu moo doon sunu taxawlu te mu ngi doon jàngal rek ñu wattu di daw ay àq muy misaal fii ne àq yi sax mën naa dem ba yegg ci fekk ñu teg seenu ñam nga dal seen kaw kersa tax ñu ne la ñëwal nga bàyyi si yitte yépp far jëfandikoo ñam wa ak sax mën na ca dugg ndax amaana dañ laa woo ngir kersa kon Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu mi ngi nii jàngal àddina mi ngi nii jàngal diine mi ngi nii jàngal ak mbokkoo mi ngi nii jàngal yoonu siratul mustaqim ngir ñépp texe àddina ak alaxira te loolu rek moo doon ay yitte masha Allah yal na yàlla doolee taas ci barkeem sunu bind tey ñi ngi tàmbalee insha Allah wa mana'u aydan an al-hakim al-lamzah wal-lamzah ala tahrim wal-lamzu aybun bi isharati al-uyun wal-lamzu bil-lisani mayyiz ya fatin Sëriñ Tuubaa radiyallahu ta'ala anhu mi ngi leeralal ba tey ay jukko yoo xam ne rafetul ci kenn mu war koy doxe wala mu di ko waxe ba ci ay geste te alquran moo ñu ko njëkkoon a wax waylun li kulli humazatin lumaza kon Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ne wa mana'u yéen jullit ñi yéen mbokki taalibi yi na ngeen xam ne tere nañ aydan ba tey mu mel ni xamuñ kan moo tere mu ne la ma joxañ la kii aji tere kon mu mag bi mu yàlla subhanahu wa taala anil hakim ña ngi ko toxale ca kay aji xeerañ nga te mooy yàlla subhanahu wa taala mel ni def ne la mu leen tere nag mooy lii alhamazu wallamazu te mooy di piis ak di ngeleju nee na yooyu yëpp ala tahrim yi dañ ko araamal ci ab jullit mu koy def mbokkom jullitam ndax nee na la kat walhamazu naka di piis aybun ayib la ak ñaawal la bi isharatin te mooy loo xam ne danga koy junju al uyunu ci bët nee na wala mazu ngeleju nag moom mooy loo xam ne danga koy junju bil lisaani ci làmmiñ mu ne nag may gis waaye tee nga ràññee yaa fatinu yow mi aji xel mu rafet nga bàyyi lii Sëriñ Tuubaa mi ngi jàngal ne jëw mën naa dem ba bu ko làmmiñ tudd tit ay geste def ko te alquran waxoon ñu ko comme niñ ko waxee léegi te waylun li kulli humazatin lumaza Sëriñ Tuubaa nee na radiyallahu anhu na ngeen xam ne subhanahu wa ta'ala moo aji tere li nga xam ne mooy ngeleju waaye ak di piis ngir joxañ si kës jàmbur te nee na buñ la waxee piis nag mooy ngay feeñal ayibi jàmbur moo xam ci mbooloo ci misaal yaa ngi bëgg a ware si kës jàmbur moo xam nañu yàlla jéggal bu dee soxna ya niñ fuudarewoo wala niñ musooroo wala niñ doxale wala niñ sole am na sikk nga bëgg koo wane ci jataay yaa ngi ko féete gannaaw kan koy wan ma nga jàkkaarloo yow nga di ko piis wala nga di ko ngelaju ngir wane sikkas jaambur loolu ci xeeti jëw yi la alxuraan dañu ko tere Sëriñ Tuubaa nee na radiyallahu anhu nag nañ leen wattu loolu di ko jëfe ndax day bijj bàkkaar masha Allah kon ab jullit daal wër di wane sikkas jaambur ab jullit daal dafa war a am sutura la nga nammee di ko piise bu dee da ngaa bëgg rek ay ngëneel ñëwal ba tolloog noppam nga déey ko na ko nangam ak nangam
naka nangam ak nangam ndax léeg-léeg nit day fàtte nit day juum ndax ku sañoon yaay gën a jekk boo génnee macha allah kon nag l'islam moom matale l'islam mooy alquranul karim Cheikh Ahmad Bamba bëgg jaam ñi moo yéene ñëpp jàmm moo ñu firi alquran moo ñuy firil doxalinu alayhi salaatu wasalaam kon loolu la ñuy indil tey ci sunu bind ci li nga xamante ne moo tënku tey ci jawharu nafis mu bokk ci di ñu waxal ne wal aklu bi diini wa bi shafaa wa hakaza taqiru fi ala taa nee na it moom Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wal aklu di lekk bi diini ci diine l'islam daf koy tere wa bi shafaa ak kimtinu l'islam da koy tere wa hakaza nee na bokk na ci lii taxiru ngay yeexe fi alu taati topp jëfi yàlla yi subhanahu wa taala loolu moo di nenal Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu nee na nañ leen wattu di lekk ci diine nag dafa mel ni ne jamono ji day bëgg a yaatu macha allah bokk na ci lekk ci diine yaa ngi wooteel ne damay tabax ay école ngir société bi ngir jullit ñi ñu jox la nga def sa poos maara day taali bokk na ci yaa ngi woote ay jàkka ay juma moom lay tabax wala lijjanti ay terrain ngir dama koy tabax juma wala jàkka nga jël ko def ko ci sa moomeelu bopp loolu mooy al aklu bi diine wala yaa ngi taxawe daara yaa xam dañ la caa joxub cër ngay wër di laajal daara ngir yóbbul donga ñu jox la nga dévier def ci sa bopp yaa ngi al aklu bi diine naka noonu képp koo xam ne da ngaa yilif mbooloo wan leen lislaam wan leen diine bañ jàppe ko ci yow ngay laaj ci diine ji ngir defe ko moo xam ci dongay wala ci daara ji wala ci école bi wala ci lépp loo xam ne taxawal lislaam moo ko tax a jóg ba tax ñu jox la ko nga def ko ci sa moomeelu bopp loolu mooy al aklu bi diine kon loolu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu mi ñi soññ nañ leen koy wattu naka noonu wa bi shafaa ak kimtinu yow yàlla jox na la garaat wala yow yàlla jox na la ab dayo wala yow yaa liggéeyal état ba jël la di la fay weer nga war fee nekkal askan wi waaye ku ñëw nga war a féete ci wet ko nga xamante ne yaa ko war a féete ngir sa liggéey la yaa ko signé état moo lay fay ngay jaar ci suuf di jël ay ak ger te mooy jox ma nangam ma tinu la jox ma nangam ma arrangé la ma réglé la problème bi loolu su boobaa l'islam da koy tere même yow mi nga xam ne liggéeyoo sax ci état waaye yàlla takkal na la garaat wala boole na la ci aw askan wala defal na la ci nu nuy ruse loola la yàlla jox ñu ruse la ko nga war cee mën a tinu lijjanti ci ay mbokki jullit nga leen ci pourcentage boo ma joxee nangam wala boo ma defee nangam loolu al aklu bi shafaa la loolu baaxut yàlla ngeneen yi mu am ak mbaax gi mu am ba dénk la kaddu dénk la baat dénk la nga mën a dimbale sa bopp mën a dimbale keneen def ko te yàlla tax subhanahu wa taala waaye bul jël doole yàlla di ko exploité jaami yàlla yi loolu la l'islam di taq Sëriñ Tuubaa nag moom la ñu jàngal fii ci jawharu nafis nee na Cheikh Ahmad Bamba nee na bokk na ci naka noonu di yéexe topp yàlla subhanahu wa taala rawatina ca wàllu julli ga lépp lu la war ci farata mu jot ngay niigal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na en tant que yow ab jullit na ngay wattu loolu mu mel ni ne nag bi mu la leeralee lii ba noppi boo ko bëggee waye fal yaa xam de waaye waye fudde ndax nee na lii moo la ci mën a fekk ëllëg ndax nee na sharrul wara allazina yaxuzuuna biddiini amwala wa yakuluuna nee na ay mbindeef yi nee na ay mbindeef yi bokk na ci ki nga xam ne day def al aklu bi diini ci mooy loolu ñu waxoon mu mel ni ne ñooñu mi ngi lay misaal ëllëg yowmal xiyaam buñ faatoo yow mi yàlla takkal garaat wala yow mi yàlla def nga am ay pexe wala yow mi yàlla def nga taxawee diine te fekk jubluwoo ci loolu di ko dundi te dundaloo ko Sëriñ Tuubaa dagg ko waafu na la nee na ëllëg lii moo la ci fekk ñu ne ko mooy lan mu ne ñuy taxawee noonu day butunuhum takunu kal xusuuri gaddan wa kal buyuti duuna zuuri nee na butunuhum ñooñu doon lekk loolu ci àddina seen biiri Allah yawmal xiyaam buñ faatoo takunu day nekk mel ni dafa neewi ba kal xusuuri doon ay pale day biir yu rëy lay mujj doon ndax lan dañ doon lekk ci diine ak cim safaa ñu ne keroog nee na yawmal xiyaam
dana mel ni seen biir yooyu kal bu yuuti dafa mel ni ay kër yu yaatu ndax biir yu rëy rëy bañ tëkkale ko ak i kër day nga la nee na doona suuri nag li ñu lay wax day amul lenn lu ci dul noonu la de bul ko wayfal mukk yow mi ay def loolu nee na kat biir yooyu bu ko yàlla defee mu neewi ba toll ni ay pale wala mu neewi ba toll ni ay kër la ca yàlla jublu mooy nag dencal la ci ay mbugal yoo xam ne yaa ko yëg yow mi doon lekk bi diine aw bi shafaa te nee na kat biir yooyu tasan al aqaaribu ma al hayaati fiha bi taasibi bila ba mati Sëriñ Tuubaa nee na yow mi def al aklu bi diini di nekk di def al aklu bi shafaa nee na la nga wóor ne allah yawmal qiyaam biir yooyu bu ko yàlla neewelee ba mel noonu dana denc ci biir ay jiiti jànklaar yoo xam ne mi ngi lay fet waaye dana boole ci biir ay jaani ñangoor ay jaan yu bon ci tooke yoo xam ne ñu ngi lay mat nee na fii haa bi taasimin li ci yàlla jublu nag mooy mbugal la mbugal mu tar mbugal mu metti bilaa ma maatin te nee na doo dee mukk kët ndax foofu moom dee duutu am ëllëg yawmal qiyaam dee benn lay doon de kon Sëriñ Tuubaa nee na nañ leen wattu di lekk safaa nañ leen wattu di lekk bi diini ndax nee na ëllëg yawmal qiyaam kat ku ko dekk waale maara day taali yàlla dana la nattu boo xam ne biir yu rëy rëy la lay yàllay defal bu la dekklee te la muy denc ci biir mooy ay jiit ak ay jaan ñu lay mat ngir lan mu doon sa mbugal te nee na kat dee duutu am lu metti metti yàlla dalay delloo sa ruux ala kulli xaalin yàlla ñu yàlla musal ci loolu kon Sëriñ Tuubaa ma ngay jàll di wax ba tey de nee na wa yata'azza kullu man fi nnaari min nasi butunihim iza riihu ta'inu nee na jëlele naa sax ki nga xam ne moom la yàlla def muy yor natt boobu waaye nee na ñam bokkal safara sax wa yata'azza danañ am aw métit ak mbugal ci loolu nga xamante ne kooku am na ko ci ay nattu ndax Sëriñ Tuubaa ne nan la koy mate nee na kullu man fi naarin xam naa dugg biir safara rek yàlla umbale ko ab jullit waaye doy na sëkk mbugal waaye nag boo duggee bi ci biir safara it safara dana doon sa mbugal waaye teewul leneen dana ñëw dellu si ko dolli ko ci kaw safara bu doon mbugal Sëriñ Tuubaa nee na bu boobaa loolu mooy mal nee na min nas ni butunihim seen xetu biir yi Sëriñ Tuubaa nee na ñu doon lekk loolu te mooy al aklu bi safaa wala bi diini nee na seen biir yooyu ni ci yàlla namm ba def ko noonu mooy mbugal leen ci xeetu mbugal yooyu ñu wax waaye nee na ñooñu ñoom ci seen bopp ñañ bokkal nekk safara sax danañ amaale ci mbugal moomu ndax lan ndax nee na dañuy am ak xet ci seen biir yooyu xet gu bon goo xam ne gi isar riixu buñ ko doon mën a wax suñ ngelawalee nee na taayino day daal di gaaral te ña nga xam ne ñoo bokkoon ak ñoom nekk safara ñoom buñ bokkee ne ci biir safara di lakk mu doon mbugal mu metti ay jiit ak i jaan yàlla deñ ko ci seen biir yooyu mel ni pale wala ay kër teewul dañu amaale ngelaw lu tàngalu ne ci seen biir yoo xam ne léeg-léeg dañuy ngelawal nee na buñ ngelawalee nag ñiñ bokkaloon nekk ci biir sawara sax dañu am nattu bu naqari ngir métti du naqar ci xeet gu xeet ngoogu ci misaal lañ ko mën a misaale ñu am ci dégg kon maanaam day taali yal nañu yàlla musal ci loolu moo tax mu ne ñu moom Cheikh Ahmad Bamba wala lahu suhbatu fasixin wala xultatuhu li xayri durrin musjala nee na Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi ngi dénkaane mi ngi jàngale mi ngi xuppee te lépp yàlla moo ko wax ci alquran lépp yonent bi alayhi salaam moo ko jàngale Sëriñ Tuubaa nee na wala lahu déedé mukk nag mu lay ñeexal yow jullit bi soxbatu faasixin ngay ànd ak kàccoor bi nee na ab kàccoor bul ànd ak moom de nee na wala xultatuhu bul di jaxasoog moom mukk bul di toogaaleeg mukk ak moom li xayri daruri li xayri durri nu dul nag loo xam ne ci lorongale ci lore la mus jala buñ la bindal te mooy loo ci munul dara te bokk na ci koo xam ne ab kàccoor la da ngaa war di daw ay jataayoo ak moom waaye nag bu dee aw da ngay ne dajee ci lu loru nag munoo ca dara te bokk na ci ngeen àndoon ci misaal di dem Makka nga xam ne kii la yàlla xam doy na munoo ci dara yéen bokk avion bi ngeen ànd di tukki dajee ci oto bi nga dagg paas mu dagg paas munoo ci dara maanul ci moom rek ba wàcc jot ku ne dem sa yoon kon loolu mooy dajeeg moom te amoo pexe loolu dong mooy tax nga war a mën a toogaale akub kàccoor moo tax mu ne la nag moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo lay jàngal de nee na wa man yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikuhum gaddan fi zullihim Cheikh Ahmad Bamba radiyallaahu anhu nee na ñooñu ñuy wax ay kàccoor nee na képp ku fexe ba xam ne ñii kàccoor lañ doonte dañoo am alal ju dul jeex ci àddina yeeru taraa ngay zahir ak xamoo nuñ ko amee amaana sax ci kàccoor lañ ko jële nga fexe ba xaritoo ñoom nga fexe ba bokk ak ñoom seen dund googu loolu di niroog lu tedd loolu niroog lu baax te fekk dara baaxu ci dara teddu ca ndax tedd nga kat fa innal izzata lillahi jami'an
yàlla moo yor tedd nga te ku am teraanga la koy jox waaye li ñuy defee ne mooy tedd nga mooy alal joo xam ne boo wutul fi ne la loolu du teraanga loolu du tedd nga ci yàlla subhanahu wa taala contraire bi sax musiba lay doon ndax ay natt rek la kon nag Serigne Touba nee na ni wattu di tawgaale ak ñoom waxuma la di ànd ak ñoom bay jaxasoo ak ñoom lu dul lu munta ñàkk luñ ci mën nañ ko éviter ndax nee na képp koo xam ne kat daw nga jëm ci ñoom ba bokk ak ñoom seen teraangay zahir ji niiru teraanga te du teraanga Serigne Touba nee na kat yëkkun da nga nekk keroog sharikahum di bokk ak ñoom seen nattu ya yowmal qiyaama gaddan fii zullihim ci seen tiraftaangi jooju la kon Serigne Touba radiyallahu anhu mi ngi wattuloo ci sunu bind bii xeeti bàkkaar yi nga xam ne mën naa sonal ëllëg ab jullit ñu war cee bàyyi xel rawatina nag baat bii nga xam ne moom la wax nee na buñ toogaale ñoom buñ jokkaale ñoom te mooy faasix te loolu lépp da ngay dégg alquran moo ñu ko waxoon yàlla def nañu woon ci alquranul karim wala tutiu amral musrifina allazina yufsiduuna fil ardi wala yuslihun naafiqi mooy ñan ñi yàq ci kaw suuf alquran nee na buñ leen topp ci lenn ci seeni doxalin ci seeni conseil ci seeni mbir ndax ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooy yàq ci kaw suuf te duñ defar yàlla waxaat ba tey ne inna allaha la yahdi alqawma alfasiqin boo demee ni suratu munafiqin yàlla ma ngi koy wax ne subhanahu wa taala moom mi borom jaam ñi du jubal mukk xaw aw ñooñ woo xam ne ay kàccoor lañ ay naafiq lañ fasiqin lañ boo taxee waxaan na ci alquran fa fasaqa an amri rabbihi yàlla waxoon na ci alquran ne ñooñu day génn nañ ci seen digalul borom subhanahu wa taala nga la ñoom kon sawara rek ak iblis lañuy lëkkool te an amri rabbihi kat fa fasaqa buñ la ko doon wax mooy ay xaraja an taati rabbihi wa zalika fi wasfi iblis la'anahu llah te loolu buñ la ko waxee kat fa fasaqa an amri rabbihi mooy rek koo xam ne génn nga ci topp yàlla subhanahu wa taala ci digalam waaye kon yaa nga melawoo jukkoy iblis ak meloom te kooku mooy ko yàlla rëbb te kon rëbbaale la yow mi ànd ak moom yàlla waxaal ñu di ñuy wax ba léegi danse bi nga xamante ne moo nekk ci alfasix wa ama allazina fasaqu fa ma'waahum annaar yàlla nee na ñi nga xamante ne ay faasix lañ ay kaccoor lañ ay nit ñu bon lañ ñi see Ahmad Bamba nañu buñ toogaale ñoom buñ jaxasoo ñoom ku jaxasoo ñoom seen zahir ngir dañoo am lu dul jeex ëllëg yawmal xiyaama da nga ànd ak ñoom seen nattu ba alquran moo ñu wax fii ne wamma allazina fasaqu naka ñooñu nga xam ne ay naafiq lañ naka ñu nga xam ne ay kaccoor ay saay-saay lañ fa ma'waahum yàlla nee na seen muccuwaay seen mujjuwaay mooy lan annaara safara yàlla ñu ci Yàlla musal mu mel ne bu ñu la doon wax nag faasix te xamoo mooy lan yenn ci ay jukku yi nañ la mën a misaal kooko seedeel xamal na ci faasix yi la bokk na ci alkasibu fenkat faasix la bokk na ci alxiiba jëwkat faasix la bokk na ci alsulmu koy tooñ faasix la xuquuqul waalidayni koo xam ne day tongoog ay waajuram di naqaral ay waajuram ci kàccor yi la bokk ku nga xamante ne akulu amwaali naasi bil baatil alali nit ñi nu mu mën a fexe ba jël ko dana ko jël lekk ko moo xam ci dayoom la moo xam ci pexele moo xam ci agressé la kooku ci naa faasix yi la yàlla nag tëkku na leen de ndax moo wax ci alquran yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu yàlla dafa koo bañ ba dafa dànkaafu moom it ki nga xamante ne mooy faasix ndax yàlla nee na bu ngeen demee ba yéen ci seen biir ngeen gëm yàlla ak yonentam ba war a doxal seeni mbir nee na bu leen koo ngeen jàpp ne ab faasix la indilee benn xibaar bala ngeen caa sóobu na ngeen door ñu koy càmbar ba xool est-ce que lii mu wax fu mu tege ak nu mu war a doxe ndax faasix kat yàq rek la man faasix kat tasug mbokk rek la man yàlla ci Yàlla musal kon alquran moo ko dànkaafu kon faasix musiba naarullahi la moo tax Cheikh Ahmad Bamba wax ñu fii ci jëfër na fiis bu ñu toogaale ñoom waxuma la ak di jaxasoog ñoom bokk na ci seen mela ñoom faasix yooyu naqdul ahdi dañuy fecci kóllëre koo gis muy fecci katub kóllëre ab naafiq la naafiq mooy ki nga xamante ne mën naa naqari mën naa metti ngeen di leroo waaye boobu tut ñàkk a jekk ak ñàkk man boppam moo waral mu ñëroo ku baax waaye boo demee ba man boppam daal di fecci kóllëre kooku mooy naafiq piir yàlla na Yàlla musal loolu tax alquran dal koy tëkku ne allazina yanquduuna ahdallahi ay am na ñoo xam ne si dañuy fecci seen pas-pas sub digg ak yàlla subhanahu wa taala te naa fi te alaqdu naqdul ahdi moom mi ngi tàmbalee ci doomu aadama yi nga xamante ne diggam ak yàlla lànk na ne du ko jaamu kooku fa la fecci kóllëre tàmbalee ndax bala yàlla bindee na la alastu bi rabbikum xaalu bala yàlla na la ndax binduma leen ca ësal
sa ruu daal di kay nga ñëw àddina lànk nag doon koo xam ne weddi nga yàlla tënkuwoo ci lislaam foofu la kóllëre njëkk fecc kaw si digg ak yàlla nga doon ku koy mën a matale nag maanaam day taali ci sa mbokki doomu aadama moo xam jullit la wala du jullit wala dëkkandoo la rawatina ba ci waajur maanaam day taali alxuraan tëggu na ñooñu fecc kóllëre mooy di yées ci doomu aadama mel ni na nag jamono ji nag mel ni ne dafa mel ne lu xew dafa mel ni ne fecc kóllëre ci boo jàppee ne mën nga sa bopp wala boo jàppee ne faali woo kenn ndam lay bëgg a doon maanaam day taali jukkoy yàqu la jukkoy seytaane la ndax alxuraan moo ñu ko tere bokk na ci melo yi nga xamante ne it mbiri kàccoor la naafiq la yàqkat la al ifsaadu fil ardi dañuy yàq ci kaw suuf ittibaa shahawaat foo leen fekk dañuy topp seen bakkan nuñ ko bëggee rek ak nuñ ko mën a exploiter rek comme niñ ko waxee woon naka noonu ak fen waaye ak xiyaar ak wuruj naka noonu al iraadu an zikrillah dañuy dëddu ci tudd yàlla wala di ko fàttaliku duñ bëgg a fàttaliku yàlla duñ bëgg a fàttaliku dee duñ bëgg a fàttaliku ëllëg al istisaabiyaata mujj na sax far kiimaani kaawtee fi yàlla yi ba ci alquran sax dañ koy am bu wutul lañ fay bëgg a teg mara day taali kon nag loolu mooy musiba loolu moo tax Cheikh Ahmad Bamba dellu si lu ñu ci fii tey ci sunu bind tey nan leen wattandiku faasix ci toogaale ba wala jékke nekk ak moom ndax kat am na loo xam ne dana ko def ci ay sikk yuy jeexantal ci moom ki nga xam ne faasix la kooku boo ko xoolee xaswatul xalbi ku wow xol lay doon du bëgg a dimbale kenn du yërëm kenn anaaniya lay doon boppam rek zulmatul maasiya day doon ku lëndëm ci mooy yàlla ku nuur ci mooy yàlla la ku nuuru ci mooy la maara day taali day ku sadri ku xat dënn lay doon du toloore lenn macha allah ku ko wokk mu xëri la du jéggale du baale alxirmaanu min al hidaaya su ko boobaa nag day mel ni koo xam ne araamal nañ ci moom far ak njub du doon mukk kuy doxe yoon boo xam ne day jub ci siraatul mustaqim wala muy jubal wala muy def lu jub loolu day dal moom ci boppam ki nga xam ne faasix la waaye loolu day mën a law ba yegg ci mujtamaa bi te mooy képp kum dajeel nga bokk société bi sax mu wàll ci lenn te mooy lan intisaaru zulm day tasaare tooñ ndax day nekk koo xam ne fu manti dem tooñaakoon lay doon su fekkee problème bu jaamu sax mu dugg ca nangu xeex ba nangu problème ba ndax dafa dem ba dafa wow xol loolu bokk na ci jukkay faasix fasaadul axlaaq ndax jukkoom day yàqu su boobaa nag zawalul amni wa tumaanina day daal di dañtu ci kóolute ak kaaraange akuk dal ci boppam ak ci képp kum dajal ba ci société bi su boobaa nag maara day taalifa muy mujj nu suul xubaat mbugal rek mooy mujj am kon yàlla ñu yàlla musal ci loolu moo tax alquran nañu wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum yàlla nee nañu ci alquranul karim lépp luy musiba lu dal ci seen kaw na ngeen xam ne yéen a ko fàggul seen bopp yàlla amul lu bon amul lu ñaaw lu baax rek la am lu baax la digle lu baax la jàngale bañ ko ba yónni ay yónent ay nangami yónent ngir mu tegee nit ñi ci aw yoon yónni fi ay bàyyi fi saxaaba yi bàyyi fi taabiin bàyyi fi gaa yu baax yi bàyyi fi ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba mii wax bàyyi fi bind bàyyi fi jàngale bàyyi fi jëf ba ñëpp gis saayir ak baatin macha allah seen jaan wàcc na jaanoo yónent bi alayhi salaam wàccee macha allah kon nag yàlla ñu yàlla dimbali ci ñu war di góorgóorlu it munuñ ko xamuñ ko lañ tënk ci seen bind waaye ñu jéem a xam liñ bind te jéem koy jàng te jéem koy jëfe te bañ di seet la suñu bakkan bëgg te mu ñu jiixi jaaxaal ci loo xam ne tey jàpp nañ ne sax bu fi ñëwoon na leen waxuma lii def loowuma leen lii te mooy topp sa bakkan te di ko mbubboo muy moom muy Maam Maodo muy Cheikh Amadou Kabir Mbaye muy gaa yu baax yi fi ni yépp Baye Niass ñëpp macha allah dañoo jàngale bind bàyyi fi ngir njaboot gi ngir taalib yi ngir jullit yi macha allah ñu bañ a waro kon nag ko waroon rek yaa topp sa bakkan yaa nax sa bopp yàlla ñu ci Yàlla musal bokk na ci nag kon li nga xam ne baat bi di musiba di faasix li nga xamante ne moo ciy saafara mu ne bokk na ci di koy saafara a tawbatu as-sadiqa te mooy tuub bu dëgg ci yàlla subhanahu wa taala bu dee da nga daan mooy bu dee da nga daan tooñ sa digg ak yàlla jéggulu ko foo tollu del jéggulu bul découragé mukk yàlla ku koy tooñ di ko jéggulu mu jéggal la ak lu mu bari macha allah ndax njéggalam moo gën a yaatu ak meram ak tooñam xat sabaxat rahmati ghadabi la wax sama yërmaande moo jiitu sama mer ci yéen jaam ñi kon ab jullit bu mu découragé mukk ci ñaan yàlla ak di ko jéggulu fii mi ngi def loo xam ne njombe la almuhaafazatu ala salawaat naka noonu wattu julli juróom taxawlu ci bu baax sa kem kattan loolu dana dindi ak kàccoor ak naafiq ak faasiq bokk na ci ordonnance am en tant que ki ko yàlla na toog ndax yonent bi alayhi salaam moo ñu jàngal na julli mi ngi mel ni
ki fekk biir këram mu def fi ab piscine wala géej bis bu yàlla sàkk mu sangu ci juróomi yoon mu ne ndax am du dese benn tër ci yaramam ñu ne ko waaw yaa Rasulullah mu ne noonu la julli mel ci ab jullit kii jullit di ko jéem a jox ak xam xolam day set jukkoom day set dana dem ba boo ko xoolee sax xar karamam wala jëxam da ngay mel ni da nga ciy yëg ak leer waaye mar day taali ku dul këpp sa di julli boobu tur xar karamam macha allah moo tax ku dul jullit boo ko séedee rek da nga koy daal di mën a bëgg a gis macha allah naka noonu soxbatu saalihiin bokk na li ñuy dimbale ci ak naafiq ci ak kàccoor ñi ànd ak ñu baax ñi mag ñi dañ ne boo bëggee baax rek ànd la ko baax waaye naka noonu boo bëggee bon ànd la ko bon yàgg lum bon jéggi dayoo ngay ànd ak moom dana la ma sa yóbbaale ci ak mbonam kon nag ixtar xari neka ilal muqaarini yaqtadi mu ko noonu kasratu zikrillah bokk na ci ordonnance bi ñuy dimbale ci faasix ñuy bari lu ñuy tudd yàlla subhanahu wa taala moo xam sa kurus nga yor moo xam sa comptekaay nga yor bi xew ci jamono ngay sas sa bopp nangami zikrullah dama koy def moo xam salaatu ala nabi moo xam turu yàlla wu ne loolu dana la dimbale ci aar la ci li nga xam ne mooy faasix naka noonu xiraatul quran wal amalu bi ak di jàng alquran di jéem a comprendre li ci yàlla digle ak lim ci tere nga di ci bàyyi xel dana la dimbale ci saafara soo xam ne si moo lay tàggat ci lii nga mën a jóge ci ak faasix ku yàlla nattoo yenn jikko yooyu naka noonu mujahadatu nafsi xeex ak sa bakkan lépp lu sa bakkan bëgg te mu wone la xaraam na nga góorgóorlu dogu jéem sa kem kattan ci bañ ko def wa tarku shahawaati naka noonu topp bànneex yi moo tax yàlla waxoon ñu ci alquranul karim yenn natt yu comme dal moo xam bàkkaar la moo xam tooñ la nga dabaatal ko sa mbokkum jullit jéggulu ko baal ko bu dee bor nga fay ko doonte ko daw la ci bar sàqala ngay ko def ay ñaan di ko yónnee yool bi ngir jéggulu ko tooñ yi nga xam ne doxoon na si digg moom te ci doo ko réglé naka noonu ngay jéggulu yàlla guddi ak bëccëg kooku de yàlla mën na koo dimbale dabaatal ko mu am jéggalul yàlla ndax yàlla moo ne illa man taaba wa amana wa amila salihan bokk na ci kat lu dul ne ñi nga xam ne dañoo tuub yàlla nee na ku tuub boo ñëwee ma jéggal la waaye nag wa amana mu gëm gu wér céng nag tuub te dootoo tubbi nag waaye nag bu ko defee la koy firndeel mooy wa amila salihan nga jëf ju baax ci suuratu Maryama lii la yàlla wax illa man taaba wa amana wa amila salihan kon Serigne Touba radiyallahu taala anhu mi ñi indil ci sunu bind tey bii mu ne na ngeen xam ne yàlla ci boppam moo tere ñuy ñelaju waaye ak di piis suñuy mbokki jullit ngir di feeñal seeni ayib waaye nee na yàlla ci boppam it moo ñu tere ñuy bàyyi doon ñoo xam ne dañuy lekk ci diine di dunde diine te dundaloo diine te aka bari ci jamono nee na loolu nag yàlla ñu ci yàlla musal naka noonu it yeex a topp yàlla ca fam la waree tam war fa fawwu nee na jullit bu nekk war na ci bàyyi xel di ko bàyyi nee na leen wóor na nag bokk na ci ay yi gën a doy waar yi gën a metti ci ab kum mën a doon ak foo mën a ne ci service nga war a liggéey nga defa laaj ak nger wala nga fay lekk loo xam ne si da ngay lekk ci diine Sëriñ Tuubaa nag di misaal ñooñu ëllëg seeni mbugal yàlla da leen di dekkal ñu xalambaay ci digg penc mi ñëpp gis leen yàlla def leen ay biir yu newwi yoo xam ne dañuy mel ni ay pale la wala ay kër la yàlla nam ci mbugal leen ci mbugal moomu mooy lan dafay denc ay jaan ak ay jiit ñu koy matt moom ki doon dunde noonu te kat du dee de ndax yàlla nee na foofu moom dee jeex na nee na su boobaa nag yàlla ndey dana leen natt bu metti ba ñi nga xam ne ñoom lañ bokk loo nekk ci biir safara sax ñooñu natt ba sax dañ koy yëg ci xet bu bon goo xam ne gii ñooñu yàlla nattu doon léeg-léeg dañuy ngelaw loolu sax day déranger waa safara kon yàlla ñu yàlla musal ci loolu mu dikk ne la it ci ñuy wax ab faasix na nga góorgóorlu te mooy kàccoor wi ko bon ki bul di ànd ak moom mukk bul di toogaaleeg moom mukk lu dul ci loo xam ne mun da ñàkk su ngeen bokkee garam place sax boo séene muy ñëw jógal dem wala bu toogee ba noppi yow jógal nga dem lu dul rek daruri nga war a toogaale ak moom ndax Sëriñ Tuubaa nee na kat kàccoor yooyu kat képp koo xam ne yàlla daf leen a jox luy niroog zahir moo xam alal la moo xam dund gu neex la nga fexe ba bëgg a jaxasoo ak ñoom xarit ak ñoom ànd ko ak ñoom ne la woon Allah yawmal qiyaama fu ñu nekk ci seeni mbugal da nga fa dem bokk ak ñoom seen mbugal moomu kon incha allah lii mooy sunu bind tey ci Jawharun Nafis wa salaamatu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu